salaamaaleykum mbooloo mi mbég di donc muy sama ndeyjoor di Pape Elimane Diouf di président Jàmburi Yoff ak Jaraaf Séni Gueye président di Jaraaf Séni Gueye di Jaraaf si Yoff ak président Maïbra Gueye donc tey ñu ngi fii si APEXI fas yéene appel pour semaine de la semaine bi ñu ñëw donc ñu am si notamment ñetti activité bu njëkk bi nekk séminaire sur la gestion intégrée du littoral donc ñu war ko def le jeudi 13 incha allah beneen activité bi nekk nettoiement opération de nettoiement muy nettoiement du fond marin ak nettoiement du littoral donc ñu war ko def le dimanche 16 juin incha allah donc tey dañ fi taxaw comme ni mu ko waxee feggoo suñuy kilifa di ay membre comité d'honneur bu APEXI donc fas yéene waa Yoff yëpp si ñaari activité yooyu parce que peccam leer su neexee ndey ji moo jàpp si ay baggam donc te waa Yoff ñooy suñuy ndey parce que ñoom la ñuy liggéeyal moo tax ñuy xaar si ñoom vraiment ñu accompagner ñu si activité bi donc pour ñu bañ a guddal rek dañuy jox suñu kilifa yi nga xamante ne tey ñoo fi représenté comité d'honneur bu APEXI nekk kilifa yi Yoff di l'organe consultatif de l'APEXI APEXI sax ñu def dara te laajuñu seen xalaat donc gannaaw bi ñu laajee seen xalaat ñu approuvé que ñu jox leen rek ñu oote vraiment pour ñëpp ñëw jàpp si activité yooyu parce que liñ bëgg daal mooy taxaw si tefes gi set wicc ba mu dellu ni mu meloon bismillah Pape aleykum ñu ngi nuyu ñëpp di balu àq di ñaan yàlla koor gi ñu génne yàlla nangul ñu ko defal ñu si lépp la nga xam ne lii diggée na ko si koor gi li Aziz wax rek loolu lañuy yëkkati suñuy kàddu jëmale ko foofu parce que nag semaine de l'environnement bi bu jógee pour ñun la ñun ñi nga xam ne ñoo fi dund ñun la concerné d'abord parce que nit di dund fu set day am répercussion ci wér-gu-yaramam te ñun ñëpp seetlu nañu ni wax dëgg yàlla dëkk bi dese naa set na mu waroon sete naam nit ñaa ngi ci def ay jéego mais ba léegi des na te loolu yëpp li ko waral moo di ne ci ñun la soxe ko moo tax ñuy wax ne lancer appel bi pour que nit ñëpp génn jour ba semaine bi le 10 lay tàmbali ba le 16 bu ko defee ñi nga xam ne ñi géej gi booru géej gi la ñuy liggéeyee muy nappkat yi muy mareyeur yi muy écailleurs yi ñi nga xam ne ñooy waas jën yi képp ko nga xam ne kii yaa ngi yëngatu foofu dafa daan sa doole ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp si ñu fekk si ndëkk xale dëkk bi parce que nag nit ku ñëw foofu di jàpp ñun xale yi dëkk bi ngay jàppal parce que ñoom avenir bi ñoom la te ndëkk wér-gu-yaram gi si ñoom lañ ko gën a soxlaay parce que xale bu feebaree mara day tàlli la te nit ku wér lañ soxla te set day am lu mu def si wér-gu-yaram nit ku nekk xam na ne booru géej gi fi mu ne ni set salte na torop te melul woon noonu dama am rek dinaa def wax benn anecdote bu ndaw dama ànd ak sama doom ñu dem Kayaar wàcc plage u Kayaar muy xool suuf si ba mu yàgg mu dugal loo xam di gas ma ne waaye loolu def nii mu ne may papa fii suuf si dafa weex ma ne ko mais suufi géej yëpp a weex ñun suñu suuf sale nii la meloon boo si laa dox day piij parce que dafa setoon fu la neex nga toog si tatgaal yi fu la neex nga wéeru mais léegi si ñun ñoo ko salteen salte boobu jógewul fenn si ñun la jóge jógul jóg rek ñëw fi ba tax na ku nekk war nga ko def sa yëfi bopp ñu jóg bu ñu nit ñi waree seetal ñëpp jàpp si loolu daal ñu ngi koy ñaan ñëpp xale yi dëkk bi surtout nañu wàcc si parce que mënuma comprendre te am na fi bu tàyyi ñuy jóg di ñëw di seetal di bale di kii gis xale yi di football à côté te ñoo waroon jiitu si mbir yi loolu daal appel ba mu naan naa ko lancé
way jur yi aussi ku nekk nga yedd sa njaboot ba bés ba ñu wàcc si xam ne li ñuy defar ñëpp lañ koy defaral wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Pape Elimane donc appel bi defe naa leer na ñaar la jeudi mooy séminaire bi si la ñuy waxtaanee nan lañ mën a saytoo set ak tefes gi muy jeudi bi biñ dëgmal muy le 13 juin incha allah donc dimanche mooy deuxième activité bi si lañ fas yéene vraiment nettoyer tefes gi ba mu set wicc donc Pape Elimane léegi di président jàmbur woo na vraiment jaajana xale yi suñu moroom yëpp vraiment pour ñu génn taxawal bés boobu parce que tefes gi bu setee ñun la setal dañuy bàyyi rek jaraaf seeni vraiment mu gën a jaaja mag ñi ñu gën a ñëw vraiment taxawal jëmmal bés bi parce que presse nationale bi contacté nañ ñi ñu si war a contacter te bëgg nañ bu ñëwee sur place ñu fekk fi kilifa yi wane ne Yoff benn bopp la vraiment lépp lu xale di def rek mag moo nekk si gannaawam di ko digal jaraaf bismillah. asalaamaaleykum ñu ngi doolu sant yàlla mi nga xamante ne moo nu may wér kàntan ak jot ba ñu mën a ñëw teew fii li ko waral moo di journée de l'environnement ñu bëgg géej gi li ko war yépp ñu defar ko ba mu baax wax ji président jàmburu Yoff ci lu mu wax ci baatab Yoff dayoon na sëkk waaye man li ma cee dolli moo di Yoff dafa yaatu te tefes ak Yoff gi mool yi moomuñu ko mareyeur yi moomuñu ko acteurs yi ci liggéey yëpp moomuñu ko ñëppaa ko moom comme bés bi ñu jàpp séminaire bi li ci war yëpp li ci am solo yëpp moo di ñëw liggéey tefes gi ba mu set wecc léegi la ma wax na Yoff yaatu na li ko dalee Nord Foire ñi fa dëkk ñëpp góor ak ndaw jigéen ak mag apexi soo jógee apexi góor ak jigéen ak mag ñëpp oo nañu leen nga dem Ouest Foire ci Yoff la ñu bokk ñoom ñëpp nañu ñëw ñu ànda liggéey ci tefes gi defar ko ba mu baax bu ëllëgee ñun ñëpp ñu mën ñu jariñ loolu mu wax Yoff gépp nag magax ndaw bés ba nga xamante ne si la ñuy nettoyé dafa yelloon boobu génn gaal du dem géej génn gaal waroo dem géej bu yoo soxlaa lu mel noonu jamono nag moo dox waaye bu jëkkoon mag ñi lépp loo xam ne dañu ko daa def mu wax ci géej gi waa dëkk bi sàlloo ko war ko liggéey ba boobaa dañu naan bu kenn dem géej nekk ñu lañu yow teew oo nañu ñëpp nag les cités nouvelles Ouest Foire Nord Foire si Yoff la ñu bokk comme que noo ko bokk Yoff nag ñun ñëpp nañu ànd ñëw ñu liggéey loolu gërëm nañu leen sant nañu leen magax ndaw nañu ñëw teew fa waaw amuñu xajaax seen Yoff daal lu nu bëgg ñun ñëpp ñu ànd doon benn liggéey géej gi noo koy liggéeyal suñu bopp bu bés ba ñooñu ñu wax ñëpp waa jàmmalaay waa apexi Nord Foire Ouest Foire mooy Yoff di Matrawo li ko dal foofu yëpp jëm waraar dinañ ko liggéey incha allah lépp lu fi war rek ñu setal ko ndax dëkk bi dellu fa mu delluwaat fa mu newoon nu ngay gërëm waa apexi ak partenaires yi nga xamante ne ñoo leen di jàppale nu bëgg ba bés ba tamit waa mairie ak personnel am ñoom tam ñu ñëw ànd ak ñun
waa dëkk bi ñu ànd liggéey dëkk bi mu set ñu ñaan yàlla yàlla nañu yàlla dolli sutura yàlla dolli wér gi ci dëkk bi yàlla dolli mànkoo gi yàlla nañu ko yàlla defal nu nga dellu di gërëm APEX mi nga xamante ne moo initié loolu uti ay partenaires ñu ànd na ma liggéey bu toll noonu gërëm nañu leen sant nañu leen kàddu gi nu wax bàyyi ili wax ma mottalika loolu mooy kàddu gu Yoff ñii fi daje lu ñu waxtaane bu li ñu waxtaane ba tënk ko loolu mooy waxi Yoff nu bëgg nag moo ñee ñëpp ñi ëpp nañu ñëw bu bés ba ñun ñëpp ñu wàcc ci tefes gi liggéey loolu daal ñu ngi kaa ñaan ñëpp yàlla na yàlla dolli xéewal dolli sutura yi yéen waa rajo yéen rajo télévision ñu ngi leen di dellu encore di leen sant di leen ñaanal yàlla yokk leen yokk seen man-man yokk seen am-am yéen ci liggéey yàlla dafa leen ci ay teraanga yu bare waaw yal na yàlla dolli leen ak wér ak kantan jaayeen jëf leen na xanaa rek ñu jox premier vice-président mu tëj waxtaan wi donc APEX li mu war a def yëpp ci courrier wàllu courrier envoyé naka ba pare saisir nañ commune bi parce que ñoom yàlla def na ñooy suñu autorité municipale donc saisir nañ aussi sous-préfet bi d'ailleurs dem nañ seeti ko waxtaan ak ñoom waxtaan nañ ak waa UCG donc ñi ñu war a waxtaanal ñëpp waxtaan nañ ak ñoom peut-être ci turu président dañuy jox premier vice-président rek mu tëj waxtaan wi di rappeler rek ne activité yi le jeudi 13 à partir de 9h incha allah si la ñuy def séminaire bi fii kër APEX le dimanche 16 incha allah à partir de 9h30 si la ñuy tasi géej pour fas yéene nettoyer géej gi waxtaan nañ suñu mbokku plongeurs yi dinañ nettoyer fond marin bi muy xondama ak tiib donc foofu waxtaan nañ vraiment ak plongeurs yi jox nañ ñu seen accord fas yéene nañ aussi nettoyer tefes gi donc d'ici au waa Yoff yëpp ñu ñëw jàppa si parce que tefes gi bu setee ñu la setal ñu jox président rek mu tëj waxtaan wi bismillah président. asalaamaaleykum mbooloo mi dañuy commencé di ñaanal nit ñi wax dëgg yàlla koor gi jigéen na ñu wax nag li nga xamante tey moo ñu fi dajale mooy journée environnement boo xamante ne xëy na ak cet lañ ciy bëgg ci tefes gi dañuy dellu ci nga xamante ne APEX yi bañ koy bëgg a taxawal jiraaf seen i raw wax na ko léegi ci biir ba ñu seetee kilifa Yoff yi dañ leen xamal ne carrément comme yéen ay xale ngeen yéen ay xeer yéen dem leen ngeen seen yi xanaa nekk ci loolu avant ñu am maire yi ba tey am commune rôle yooyu APEX mas di dox mosu génn ba tey partenariat dinañ ci déggoo ak maire bi ci lu bëri loo xamante ni te nit nañ courrier yi wax nañ ak administration bi UCG dama nañu ak ñoom dem nañu sax ak loolu centralisation dafa am aussi mënuñu toog te duñu wax ak ñi nga xamante ni mooy waa maire yi ñu ngi ñaan ñëpp nag wax dëgg yàlla ñu ñëw ci liggéey boobule ñëw si séminaire bi parce que ay njariñ la ku si nekk da nga ci am xalaat sa xalaat ba nga wax ko foofa parce que wax mu ngi am njariñ fa nga ko war a waxee ut nañ cadre boo xamante ne dañuy may képp ku fi ñëw bu dee question la nga posé ko bu dee indi xalaat la nga indi xalaat bi te boobu jataay lay doon boo xamante ne ñëpp day jëm ci li nga xamante ne moom la ñu war a liggéey ñi nga xamante ne sama classe bi nga xamante ne farataal nañ yoonu géej bu ñu xoolee ba ñu nekkee ndaw ba macha allah fii leen yàlla toll tey ci at xam nañ ne tefes gi dafa tilim tefes gi setul ñi ko tilimal nag ñun la nag ñun la ak suñu ay njaboot ñun la ak ñi koy liggéeyee gis nañu ñoo xamante ne
bu ñuy dem géej mbalit la ñoo jëli si kër sànni si biir ndox te ñooñu defaruñu boo wax jotee dañuy wax li nga xamante ni moom moo nekk lii génn luy tilim buy dox tefes gi fii ak suba wala ak ngoon di nga gis ñoo xamante ne mbalit la ñuy sotti si géej gi te géej bu dee am ndox rek la géej ju feesam ndox am ndox mënoo feesal géej bu ne mbalit bi nag moom mooy li nga xamante ne moo koy saltel nañ ñu dimbali ci loolu nañ ñu dimbali ñëw dimbali seen bopp ci li nga xamante ne moo fi xew ku dem géej boo demee xët ba dañ fa daan sangu waaye léegi xel xalaatul dafa sangu ndax la fa nekk kon loolu yëpp daal la ñu bëgg a dindi ko te buñ ko dindee wax dëgg yàlla ñu bañ a tilimaatal parce que wax nañ ko léegi vraiment nettoyer setal baax na waaye bañ a tilimal moo gën loolu daal la ñu am si ñu doon wax ñu jàppe rek loolu set baax na waaye bañ a tilimal moo gën incha allah jërë ngeen jëf